Assalamualaikum sama askan. Assalamualaikum sama réew. Assalamualaikum wa Sénégal. waaw tey ñu ngi ci le 21 premier mois 2024. sama askan sama réew Sénégal mbokki patriote ak diaspora bi man la Arya Basit ma dellu si pour jaajëfal leen yéen ñëpp di gis xeex bi nga xamantene ñun ñëpp taxaw nañ ci ba li nga xamantene ñu ko tuddé Coupe d'Afrique Sénégal daf ko amalul fayda ba xolul fofu askanu Sénégal yëpp bëgg nañu Coupe d'Afrique bi waye bañ nañu xol fofu ndax lan ndax bëgg seen réew ndax bëgg ëlëk suñu réew jak kon lolu rek lu reuy la ñu war leen ci delloo njukkal nelaw ñu mukk di sëgg Sénégal jëm ci benen bor ndax football déedéet jeunesse Sénégal yépp seen bëtt yaangi fi ci Coupe d'Afrique bi waye seen xel ak seen conscience ak seen bëgg seen réew ñu ngi ñi dellu ci biir Sénégal di surveiller li xew ci biir Sénégal lolu nak bo gisé mu am mënuñu ko tuddé ab élection présidentielle déedéet processus lañ ko mëna ko tuddé autrement mën nañ ko tuddé li nga xamantene moy révolution kenn mënatu ko arrêter ci révolution bi nga xamantene ci lañu nekk ñun ñëpp li do xew Sénégal jamono ji ñu toll ni du ay élection révolution la mo nekk di xew révolution bi nak pour mu mëna egg il faut nga comprendre ko xam li lan la fan lañu tollu lan lañu wara def lan mo wara doon suñu taxaway ñun ñoy ñan fan lañu joggé ak fan lañu wara dem lolu képp ku ko xamul do mëna top révolution bi da ngay ñak sa doole ci yoon bi wala nga ñak yoon bi ci bopum réer la do xam fo jëm sama askan sama réew Sénégal système lañu nekk di xéxal ku wax système nga wax ñan ñoo ngank suñu réew mi ñu ko ngank ñu ngi leen tuddé les occidentaux moy tuba bi ni ñi nganké ay réew yu bari ci biir Afrique ngank gogu nga xamantene système bi ngank na suñu réew ñun ñu bëgg japp gémmeñu système bi ubbi ko ngay bañi ba nga xamantene Sénégal dina recc bok ci réew yi nga xamantene recc nañu ci système bi ñun ci lool lañu nekk système bi occidentaux yi la moy américain yi union européen ak France ñom ñoo ngank suñu réew ñun ñu war ko nangu ci ñom jël ko depuis 1960 système bi bo ñëwé ci biir Sénégal ay sëriñ ñoko ngank du ñom ñepp nak waye système bi ay journaliste ñoko ngank waye système bi ay nit yu simple ñoko ngank ci biir réew mi waye système bi tamit ay président ay ministre ay homme politique ñoko ngank ci biir réew mi depuis 1960 ñu ngara nganki seeni bañ ubbi seen gemeñ pour Sénégal mëna woddu lolu il faut que ñun ñu xam ko système bobu tay dem nañu bañu teural ko teural nañu système bi ba xacc paaka bi ba diko wajal rendi fofu lañu tollu jamono ji may wax ak yeen sama askan sama rew ba Ousmane Sonko taxawé ba tek planom ba daldi wax ni Pastef amul khalif général Pastef kenn ku nek ci ñun mën na yor Pastef mu avancer bobo Ousmane Sonko xalaat na ni li dina ñew bu Ousmane Sonko taxawé ne bu len ma gëm len projet bi man bëgguma kenn gëm ma bobo Ousmane Sonko xamna li xew tay na dina xew kon yow mi dégg bu dé yow dégg lolu Ousmane Sonko wax ñu fatali la ko buñ la fatali lolu ba nopi xeyna sa xel dina delu ci pour nga mëna xam ñun fan lañu jëm ak lan lañu bëgg leneen li ci téggu sama askan
barki démb rek bañ fi tegee Habib Sy bañu wax ni ñun mën nañoo dem ba wotel Habib Sy bu ko Ousmane Sonko joxoñee ni Habib Sy lañu bëgg boobu lan moo nekkoon ñun suñu ragal waa Pastef mooy Ousmane Sonko xëy na du bokk Diomaye Faye xëy na du bokk Cheikh Tidiane Gueye xëy na du bokk te bu boobaa Habib Sy rek la ñuy dese yàlla tey def ñu dem ba dëgg la jénnee nañu Ousmane Sonko waaye dese nañu ñett muy Habib Sy muy Cheikh Tidiane Gueye muy Diomaye Faye ñu dese ñett te ñu bëri si ñun gëmoon nañu ni ñoom dinañu fexe ba jénnee waa Pastef ba duñu bokk parce que loolu moo nekkoon ñoom seen mbébét tey ñun am nañu koo xamante ne si Pastef la bokk te mu tudd Diomaye Faye mu nekk ci biir te kooku la Ousmane waxoon dem leen parrainer ji Diomaye Faye Diomaye mooy man Ousmane man may Diomaye Faye ñu parrainer ko ba fu mu toll nii Ousmane Sonko ne loolu yëpp pare naa ko dem leen bàyyi leen ma demee ak ñii man ma football ak ñii delloo leen ma confiance bi ngeen ma joxoon te boobu ba léegi Ousmane mu ngi football te football bi jeexagul mën nañu dem ba élection yi jeex ba ñu def élection présidentielle yi ba pare ba Diomaye gagné te footballu Ousmane Sonko jeexagul loolu ngeen war a dugal seen bopp mën nañu dem ba gagné élection yi ba pare te footballu Pastef ak Diomaye ak Ousmane Sonko jeexagul ci li ñu war a def ci pouvoir du Sénégal kon gëm leen te déglu Ousmane Sonko lu muy dogal ci heure yi di ñëw waxtu yi di ñëw fii balaa ngoon bu neexee yàlla dinañu am li nga xamante ne moom la communiqué bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko di yabal ñu bindal ko ci sitom kon sama askan ndax yéen bëgg ngeen ñun ñi nekk ci diaspora bi ñu ñibbisi ñu ñëw seet si leen Sénégal ndax bëgg ngeen loolu ndaxte système bii nekk fii bu fi nekkee ay junni askanu Sénégal bi te nekk ci diaspora bi taxaw ci xeex bi pour déjjati système bi kenn dootul ñëwati Sénégal ndax yow mii di wax ni yow da nga découragé ndax yow mii di wax loolu ndax bëgg nga ñun ñu ñibbisi soo bëggee ñun ñu ñibbisi doo xalaat loolu ndax yow bëgg nga ñii nga xamante ne téye nañ leen ci biir kaso bi ñu nekk junni ak presque beneen junni bu manqué 200 personnes muy 1800 personnes yoo xamante ne ñu ngi ci biir kaso bi ndax yow bëgg nga ñooñu ñu libéré leen waaye maa ngi lay laajaat ndax yow mii di wax loolu ndax yow bëgg nga ñii nga xamante ne deele nañu seeni doom ci xeex bii ndax yow bëgg nga ñooñu ñu indemniser leen ñu fay leen ci seeni doom yi nga xamante ne rey nañ leen ndax yow bëgg nga ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ñu libéré ko mu génn ci kaso bi yow ndax yow bëgg nga loolu ndax yow bëgg nga système bi nga xamante ne moo fi nekk depuis 1960 ba tey ndax yow bëgg nga ko ñu dindi ko fii soo bëggee ñu dindi système bi tey fii doo toog di naan budul Ousmane du doon keneen yow Ousmane rek doo toog di wax ni Bassirou Diomaye Faye yow kooku doo dem ànd ak moom soo bëggee système bi jóge fi ak lii ma la liimal ñu mën ko dindi teggi ko coono bii nekk ci kaw askan gi bu dee yow Pastef nga faral doo xalaatee noonu sama askan sama réew romb nañu fu ñuy wax ni diw séeréer la romb nañu fu ñuy wax ni diw joolaa la waaye tamit romb nañu fu ñuy wax ni diw pël la diw olof la diw mandin la diw soose la diw njaago la diw mankaañ la diw jaaxanke la déedéet Sénégal la ñu tudd te Sénégal boobu képp ku ñu mun a jox projet bi pour mu mun ko yenu dinañ ko jox projet bi kon jóg leen ma limal leen wax leen benn histoire bu ndaw wala ñaari histoire yu ndaw sama askan sama réew dégg naa sama benn frère wax tey ci suba si benn histoire bu ndaw nee na famille bi yaay ji moo feebar waaye feebaru yaay ji man mën naa cee yokku ci am na ku def feebaru yaay ji mën nañu wax sax empoisonné yaay ji
ñu yóbbu yaay ji pour faj ko fekk ñu fa docteur ba ñu fekk fa adjoint docteur ba ndax yeen gune yi yeen doom yi yóbbu woon yaay ja ndax di ngeen ne déedéet suñu doom suñu yaay ji du adjoint docteur bi moo koy faj ñun il faut que ñu xaar ba docteur bi ñëw te docteur bi ci boppam gaa yi téye nañ ko ci yoon ba mënta yegsi ndax di nga jël risque bi wax ni docteur bi nga fa fekk kooku mënta faj sa yaay loolu moo ñu arrivé fu mu toll nii bu ñu sañoon docteur ba du nekk Jomaay Ousmane lay nekk waaye Ousmane nekkul foofu parce que Ousmane mooy docteur bi te docteur bi ña taxoon yaay ji feebar ñoom jàpp nañ ko ca yoon ba ñooñu ñooy Benno Bokk Yaakaar ak seeni magistrat ak conseil constitutionnel jàpp nañu Ousmane Sonko sa yoon ba ndax léegi danañu bàyyi docteur adjoint bi moom mu faj suñu yaay ji ca hôpital ba te adjoint bi mooy Jomaay Fay ñun foofu la ñu toll tey foofu la ñu toll tey te bu ñu fajee suñu yaay ji mu mun a wér te suñu yaay ji mooy Sénégal yaay jooju mooy Sénégal ma joxaat leen beneen exemple tey bu ñu demoon di football egg final Sadio Mané blessé ndax ñun dinañu jouer final bi wala duñu jouer final bi wala dañuy wax ni Sadio Mané dafa blessé wala Sadio Mané dafa am gàllankoor kon ñun duñu jouer final bi te mu am beneen footballeur bu ñu mën a dugal mu fubal sama gars yi fii dellu ginnaaw amul nañu fubal parce que fii ñu toll nii jamono ji élection yi kenn mënu ko sàcc bu ñu mënoon sàcc élection yi ñoom du ñu wax bay wax dañoo bëgg a pousse élection yi bu ñu mënoon sàcc élection yi ñoom dinañu fexe ba Ousmane Sonko bokk Macky Sall bokk ñu sàcc ko jox ko Macky Sall waaye c'est parce que ni xam nañ ni élection yi ñoom mënuñu ko sàcc kon nañu taxaw tem gën a sensibiliser nit ñi won nit ñi kan mooy Diomaye déglu Ousmane Sonko li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko di wax ñu dogal ko def loola parce que ñun ñii ñibbisi de la ñu bëgg te pour ñu ñibbisi il faut que système bi ñu rendi ko parce que tëral nañ ko ba pare dëgg la démocratie amu fi loolu dëgg la démocratie amul Sénégal de dëgg amul Sénégal de Sénégal li fa am mooy caaxaan moo fa am ci Sénégal li fa am mooy rey Sénégal li fa am mooy fen Sénégal li fa am mooy lépp ba mu des li nga xamante ne mooy dëgg waaye nag am nañu ay nitu dëgg ci biir Sénégal am nañu ay nitu diine ci biir Sénégal am nañu ay nitu politique ci biir Sénégal waaye ñooñu ma leen limal yépp kan moo ci ñeme taxaw fës nekk leader ak fi mu mënta nekk ci ban organisation mooy ci diine bi wala ci politique bi wala ci nit simple nekk dëgg ñan ñoo ñeme taxaw yëkkati seen kàddu ni yàlla yow yaa ñu yónni woon pour ñu ñëw taxaw l'islam wala ñu ñëw taxaw politique wala ñu ñëw taxaw doomu aadama ci biir réew mi waaye dañ fi fekk fen booba comme fekk nañ fi fen ak rey ak dóor ak tëj ñun dañuy wax boo ko limee Sénégal dang ci lim benn wala ñaar waaye doo am ñett yàlla fekk na ab askan mu taxaw waa ji jël basangom bàyyi askanam dem toog ci àll bi di jaamu yàlla yónni malayka yi ne la dem leen boo leen eggee na ngeen ma anéantir rajaxel ma dëkk bi yëpp malayka yi ne ko waaye am na benn nit moom dalay jaamu yàlla mu ngi ci àll ba yàlla na leen rajaxal ñooñu ñëpp waa ji sax si boppam boole ko ci biir parce que moom joxul effort pour dem wax ñooñu di def lu bon ni li ngeen di def baaxut mu beddeeku moom cenn dem toog di ñaan yàlla di jaamu yàlla pour moom rek mu rëcc lii moo dal Sénégal ñoom ci biir Sénégal ñoom ñëpp nee nañu ay nit yàlla lañu duñu nitu àdduna nitu alaxira lañu waaye si biir nitu àdduna yooyu ñoom ñu nekk ñoom nanguwuñu wax pour xettali nitu àdduna yooyu parce que ñoom duñu nitu àdduna ci loolu nag ñun ci lañu fekk li nga xamante ne moo tudd révolution ñun ci révolution lañu nekk gars yi élection yi kenn mënu ko sàcc gars yi taxaw leen ni mu gën a dëgëree dugg leen si kër yi wax leen ak seen yaay yi
wax leen ak seen papa yi wax leen ak seen rakk yi gay 500 millions diaspora bi dajale na ko 500 millions mot na sëkk fu mu toll nii tey waxuma waaji na egg 500 millions dama ne 500 millions yi egg na tey mot na sëkk lan moo ñu tere jël réew mi amul dara lu ñu mën a tere jël réew mi bu leen kenn tiital wax leen ni élection yi ñoom mun nañ ko sàcc bu leen kenn tiital wax leen ni élection yi ñoom mun nañ ko sàcc kenn mënta sàcc élection yi ñu toll nii tey mënuñu ko suñu mënoon a sàcc élection yi Abdou Diouf du fi jóge ci ay élection ñu gagné ko mu weex tàll ñu dàq ko ci bopp réew mi ñoom suñu mënoon a sàcc élection yi Abdoulaye Wade du fi jóge ñu gagné ko mu weex tàll jénne ko ci bopp réew mi te foofu la ñu toll ak Macky Sall ba interdire ko mënta présenter une troisième candidature ba ko tubaab yi waxee ni mënatoo présenter une troisième candidature ñu andil ñu kooku nag la ñuy jël teg ci place Macky Sall ba élection yi jot ñu dindi ko fi ni ñu dindi woon Abdou Diouf ni ñu dindi woon Abdoulaye Wade noonu lañ fi dindi ki fi remplacer ab Macky Sall muy Amadou Ba sama gars yi élection yi ci internet lañ koy compter kenn du ko compter ci ay yóbbu conseil constitutionnel mu compter ko déedéet ni ñu defoon législatif yi noonu la ñuy def élection yii di ñëw si internet lañ koy compter Casamance kenn du leen bàyyi ñoom ñu sàcc Casamance ñoom xam nañ ko ma ne Touba kenn mënu leen bàyyi ñoom ñu sàcc Touba Dakar kenn mënu leen bàyyi ñoom ñu sàcc Dakar Thiès kenn mënu leen bàyyi ñu sàcc Thiès la ca des mooy Fouta yónni leen ay représentants yu diñ ci Fouta ñoom ñu ñàkk Fouta ñu ñàkk si l'ensemble du territoire sénégalais élection yi jeex kenn mënuñu sàcc sama gars yi kon à bon entendeur salut amul tiit amul ragal ci kaw ci kanam ci révolution bi dafa war a egg te dafay egg pour ñu mun a jël suñu pétrole suñu zircon ñu jël réew mi nangu ko ci loxo France ak américains yi ak européens yi loolu mooy objectif bi du Diomaye objectif bi du Ousmane Sonko objectif bi du Guy Marius Sagna objectif bi mooy nangu suñu réew yor ko suñu loxo ndax nga mun a faju mën a lekk mën a jàng mën a am liggéey mën a faju lii mooy objectif bi lii mooy objectif bi am réew mu jag moo xamante ne dina bokk ci réew ci biir àdduna lii mooy objectif bi waaye ku xamul objectif bi rek yaay tiit di calculer lan la sama adversaire di def calculer yow lan ngay def au lieu ngay toog di calculer lan la adversaire bi di def sama réew sama askan fii ci Angleterre man la Arya Basit man de wax dëgg yàlla bëggoon naa Ousmane Sonko mu bokk waaye gëm naa ni révolution bi fu mu toll nii li ma liggéey moo joxe lii kon ci kaw ci kanam ba egg fi nga xamante ne fa lañu jëm caaw ba beneen yoon